سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله léegi maanaam comme wax nga ko ci sa biir wax kon donc bu fekkee ne maanaam julliwuñ ñu àjjuma tëj nañ jàkka yi léegi mbooloo mi nga xamante ni dañoo nekk ci biir jumaa ji te mat fukki nit ak ñaar wala ñu ëpp ko ñoom jumaa day dal seen kaw wala tisbaar la ñuy julli. waaw loolu ñooñu jumaa day dal seen kaw parce que jumaa bu fekkante ni waxtu àjjuma bu jotee ñu nekk ci jàkka ja mbooloo mi mat fukki nit ak ñaar te fukki nit ak ñaar sax ijtihaadu fuqahaa yi la rek ñii ni maalikiya ni fukki nit ak ñaar abu xanifa ni ñetti nit xanbal ni ñeent fukki nit ñeneen ni mais li nga xam ni moo wér ci sharia mooy na mbooloo am rek na mbooloo am te mbooloo li gën a siiw mooy ñetti nit ci la commencé ci arab am sax yenn fuqahaa yu ni ñaari nit sax mën nañoo taxawal jumaa ndax léegi-léegi mbooloo mën na commencé ñaari nit waaw ci gàttal daal lu ñuy tudde mbooloo daal na am rek bu amee jumaa mën na koo taxawal bu nekkee juróomi nit wala ñeenti nit léegi kon fukki nit ak ñaar nekk ci jàkka ja ba àjjuma jot ñu mën a julli ñu bàyyi ko fa daal di julli tisbaar loolu njuumte bu rëy la njuumte la ak ñàkk a dégg fiq dégg nga ndax bisu àjjuma bi jot na fukki nit ak ñaar a fa nekk même bu fekkante ni sax imaam rasmi bi new fa imaam ratib bi new fa mën noonu nañoo jël keleen mu daal di xutba nit ñi daal di julli jumaa loolu moo doon yoon waaye njuumte bu rëy la nag ay nit nekk fa ñu mat jumaa ñu bàyyi ko fa julli tisbaar loolu njuumte la waaw. léegi ku ne xam na fa anta mawlana ya mawlana mawlana ya mawlana